mu nekk dañu ko fay fekk te barab bi sore, sàcc yi bari, lor nañu leen lu dul wenn yoon. boobee la sàkkoo teqalikook ñoom ñu bañ ngir xéer ci ànd ak moom ak li leen nguur gi dénkoon ci moom, waaye sëriñ bi dëgër lool ñu xam ak dogoom, xam ne du sàkku lenn ngir bakkan, door a ànd ak moom ci loolu, dogal ko ngànt wax ko bayit wu yàgg ci bayiti arab yi di ko xamal ne jamono ji rekk moo waral teqalikoo gi waaye du seen coobare ci waxinu kaf. walaw notal xiyaara la maftaraqnaa walakin laa xiyaara maa zamaani, sëriñ bi ne laa xiyaara maa alxashish. di leen xamal ne ñax mi ak jur gi ñoo waral mënu leen a toog ci benn barab, loolu itam sedd seen xol. at mii nag ramadaan sëriñ bi sarsaara la ko woore, barab bu ñu xam la foofee, bari na lool ñu ko fa fekk ak ñu jël werd ci moom, rawante nag Bani Daymaan ak seeni kilifa doomi Baydax Abdullahi ak ay mbokkam. ci loolu la sëriñ bi di wax naan xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suqtin inda sarsaara, lahu sanaa'i wa ridwaani bila saqatin muzqaadali min bani daymaana ansaara, lillahi kulli lada abaari makrumatin min hërtaxalna wa fiiha jamma man zaara, inna alladina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayn aw zaara. fii ci sarsaara la sëriñ bi dajeeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ci lu dul ay nelaw mu jox ko werdam wii. njëkk lii sang ba ñu wóolu dikkaloon na ko ca géej ga rekki ci moom lépp lu mu mas a jël ci nit ba dara desul ci moom mu jox ko alxaadiriya. ba foofee nettali boobee yam nga xam ne day tegtale ne daje naag yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ca géej ga. sayyiduna jibril itam alayhi salaam te moo di sang ba ñu wóolu rekki ci moom lépp delloo ko la mu delloo ko, mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. mas na maa toog am kenn ci boroom xam-xami naari ku ko laaj sang ba ñu wóolu ndax moo di jibril alayhi salaam am yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. sëriñ bi ne ko jibril la alayhi salaam, mu ne ko ndax jibril dees na dajeek moom ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. sëriñ bi tontu ko ñaari bayit yi ki doon way xare yi def: wa xiila inna jabraila yaxduru man maata muminan wa xawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi walxaqu an laysa lahu tanaahi. am nañu wax ne sayidna jibril alayhi salaam dana teewal jullit buy faatu. am na nit ñu weddi ak dikkam ci suuf ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak. waaye lii dëgg moo di ak dikkam amul ab, ne ko lu mel nii mi ngi jëm ci ay ñoñam ñi nga xam ne am nañu ak mos ci moom aku dëggal, ku dul ñoom doy na ko mu wommatu wala mu noppi ngir mu bañ a loro. man nag maa wax ne misaalum ku ñu digal mu wax mi ngi mel ne ku ñu digal mu taal sawara ngir xemmemteef bu wér mu daal di taal, gunóor yi di ci tàbbi di faatu, du ci am benn bàkkaar bu koy topp. na ko noonu ku ñu digal mu wax bu waxee, gis gi wàlli yi di gis malaaka yi alayhimu salaam mbir la moo xam ne di su ko weddi. man tuxal naa ci mbindum sunu sëriñ te moo di xalifa bi alxaaji muhammadul fadil radiallahu taala anhu, moomin mu tuxal ko ci majmuwa yu wér yi lii may bëgg a bind. képp ku yàlla ubbi moo xam ab yonent la wala ab wàlli yu mënut a ñàkk muy jàkkaarloog malaaka yi alayhimu salaam ci seeni jëmm dëgg-dëgg di mën a wax ak ñoom ñuy wax ak moom. képp ko wax ne aw wàlli yu du gis malaaka du wax ak moom, loolu li muy tegtale moo di doonul ku ñu ubbi. xoolal mënut a ñàkk. lii aw lay la ci ku dëppoo ci kawe képp ku wuute lii aw lay la ci ku dëppoo ci kawe képp ku woote. bu fekkee sayyiduna jibril alayhi salaam day teewal jullit buy faatu, te it képp ku ñu ubbi day gis malaaka yi alayhimu salaam di wax ak ñoom, te it li ñuy wax ilham ci wàlli yi léeg-léeg mu jaare ci am malaaka ak lu dul malaaka. kon sayyidina jibril alayhi salaam mi sunu borom wóolu ci ak waxyoom jombul muy digale ci ilham ak sunu borom ci lenn ci ay wàlliyum yu madi, ndax ñoom ñoo doon yonent yi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. dimbali woon na Hassan radiallahu taala anhu ci teewu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak, mu nekk mu'jiza ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bi alihi wa sahbihi, nekk karaama ci Hassan radiallahu taala anhu. jombul ba tey muy dimbali kii di liggéeyal ko ginnaawam mu nekk mu'jiza ci moom gu yéex a ñëw, di karaama ba tey ci aw wàlliyum wi mujj ñëw te ko doon liggéeyal kem liggéeyub Hassan
wàlliyum wajiitu ndax ñoom ñaar ay mbokk lañu ci liggéey bi bu foofee ba foofee mbind ma yam manes na ko indi sax ba nga gis lépp mi ngi nii sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na bunt bi nga xam ne ci la werd aji way ji nekk amul ab dog li ma njëkk a jël moom aji way ji moo di alqaadiriya ginnaaw ba assaazaliya ginnaaw ba tijaaniya amal werdul xaadir jëfandikoo na ko lu yàgg daan ci sàkku ndigal ci képp ku mu njortu ne muqaddam la ci ba jël na ko ci ñu bari lool ginnaaw loolu la ko wóor ne mboolem ñi mu ko daan jël ci ñoom duñu ay muqaddam ma daal di sàkku ci yàlla tabaraka wa taala mu may ma ci loo xam ne duma ci amati génn gëlëm wala ak dengi-dengi bi ma saabaroom yóbboo ci géej gi ma nekk fa man képp ak moom boobee la ma sang ba ñu wóolu dikkal alayhi salaam rékki ci man lépp lu ma mas a jële ci nit jox ma werdu xaadir mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak tuxal bii ak yeneen yu ko nuru ci ay mbindam dalay tegtal ne da daan dajeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak sayyiduna jibril alayhi salaam ci lu dul woote ak yonent wala ak waxyu xanaa ci kem lu yàlla jagleel lenn ci ay wàlli yom yu mat yi li muy tudd naan werdu aji way ji ba wax ja jeex da ciy junju xasida goo xam ne da ciy tudd sëriñ yooyu te ñooy ñetti sëriif yi ak donn gi mu leen donn ba tey tudd na ca anas ak xasaan radiallahu taala anhuma ak donn gi mu leen donn lii xutta maa faaqa bihil jaylaani ila axirihi képp ku bëgg sam lënt dañ ci loolu da ngay yër tanwiirul xalak fi imkaani ru'yati nabiyi wal malak bu al imaamu suyutiyu radiallahu taala anhu téere boobu mooy ak géej gu wër ci loolu boo settantalee tuxal bi ak lii bëgg a ñëw ci ginnaawam da nga xam ne loolu amoon ci géej gi lu mën a nekk la te moo di rek gi ñu rekk ci moom lépp lu mu jële woon ci kudul yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak delloo gi ñu ko delloo yooyee mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak ñetti sëriñ yooyu nekk ay sëriif ngir mu mën a wuutu yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak sëriñ soosu ci seen werd nekk muqaddam bi nga xam ne moo boole werd yépp te amul lenn lu ko yiir di dox diggam ak moom ci wenn werd ba tey werdu boppam yu ñu ko joxoon ca sarsaara da nga xam ne lu mën a nekk la moo tax bépp taalibe bu mas a ñëw ci moom te musta jaar ci benn sëriñ da koy digal werdu boppam bu fekkee ku jëloon aw werd la da koy digal mu téye ko te jàpp ne moo ko jox moo tax sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu moom sëriñ bi wax ci ak xasiida gu muy leeral gënug werdu sëriñ bi ci mboolem werd yi la mu wax ci biir xasiida gi indi na ci lii sëriñ bi wax lii xutta maa faaqa bihi l jaylaani ila axirihi ba foofee bay deyam jàppal lépp mi ngi nii bismillahi abtadi nazman yufiid man kaana saalima alfuaadi yastafid alhamdulillahi wasalla bisalaam ala nabiyi almustafa xayri al anam wa alihi wa sahbihi alxurri alkiram man kasafu duja alxulubi walzalaam wa baadu fastamic maqaala naasixi li nafsihi wa laka bilmanaajihi yaa raa'ima alkamaali fi alsacaada min turuqi almashaa'iqi alsalaasa طريقة الشيخ الإمام الجيلي والشاذلي الحائز التفضيل ثم أبي العباس فقر الكمل من حكمهم في الحكم حكم الأول مع قصائص لكل يحتوي بها طريقه اختصاصا قد روي فالتزما طريقة العبد القديم من قصه بإرثها الرب القديم لأنه لكل ورد سر في كلمة فيه هداك البر وعلمها عند ذوي البصائر لا غيرهم حكمة رب قاهر مثاله الليلة في شهر الصيام وساعة الجمعة في الكل ترام أولاه مولاه القبيئات معا من بعد ما خدمهم ورفعا جنابهم لوجهه الكريم حتى حباء الكل بالتقديم ثم ترقاه الرسول المصطفى صلى عليه ربه كما اصطفى لحضرة تغيب عن سواه لدى العلي فوق ما يهواه من ثم قد أورثه المكنون بالخير سابقا جلا فتونا بإذنه جل تعالى اصطفى بالمصطفى مقدومه المولي الصفا من كثر ما قدمهم وأخلصا لربه الدين وفيا مقلصا فجمع الكل وضاد وارتقى بمحكم الكتاب نعما مرتقى فإن أقصت ورده أقصت ورد الجميع لا تقاف كبتا والوعد منهم تحوض ثم لا خوف عليك من وعيد مسجلا لأنه للترك كليا ومن أخذه فبالقصائص قمن فأخذه الحسنى مع الزيادة لجمعه الجميع مع زيادة
wa asluhu sta'iz wa sammi waqra'i ayan min alkitaabi summa tabda'i muhasbilan mustaghfiran muhaylila musalliyan ala imamin nubala wa ba'daha qatimatun mustahsana tunilu 'inda allahi kulla hasana wa hadhihi usulu awradi aljami' summa likulli iqtisasun ma rafi' fa hadha ash-shaykh mirasahum min yadi khayri al-khalqi musilihum qala muhaddisan bitilka an-ni'ami yazkuru man yazkuru khayra mun'ami ملكني مالك كل جامع وكل مسجد من المجامع وقال شاكرا كريما فردا أورثه الكتاب إرسا أجدا مددت لله يدي ومدا في البحر لي مدده فامتدا كتابه العزيز صار وردا لي ونفى عني عداية ترضى فكان من لازمه التلاوة بقدر طاقة تري حلاوة وإن تريد تفصيل ما ذكرت فهاك ما من نظمه سترت لي قدت ما فاق به الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بقدمة النبي جد الحسن تممت لي بما به التيجاني فاق وكنت لي بالمرجان لي قدت ما زحزح عني الدنس صرت قديما المصطفى مثل أنس ملكتني وقدت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى الظلام وقال مسنيا لسكر السمد على الكتاب والنبي محمد هديتي منك ومن محمد سيدنا مغنية عن كمد درجة الماء مع التردد والجاهل جرت بلا تقدد يشكر كل رافعا مؤيدي على الكتاب والنبي الجيد إن الكتاب ورسول الصمد قد رفع كل بغير عمد لين للذكر فؤاد المهتدي ولسواي ساق كل معتدي للمنتقى وجهت قلبي ويدي بقدمة ولي حباب الأفيد أجابني السميع نعم الصمد في رمضان بالنبي محمد هدى فؤاد الله صان جسدي على رضاه وأضال مفسدي وقال أيضا في مناجاة مع مولاه بسرى للمحبين معا يا من عفى عن والدي وأمي ومن يحبني بغير غم وغبت بي فيك وفي خير الورى عن الورى ولي وهبت الصورى قد غبت بي قبل مع المقتهر عن جملة الأكوان ذا استتار عبدا قديما في البهور كائنا بك مع الحق هناك بائنا وقال في بعض المواهب التي قص بها متبع الطريقة وجه ربي لغير من بيا تعلقوا أذن يلاقي الأغبياء أتحفه رب على ذاك قدير به وهو بالإجابة جدير بالمصطفى البدء القتام الأكمل صلى عليه ربه بالكمل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين sëriñ bi li mu bëgg a leeral ci gàttal moo di sëriñ bi werdam boole na mbooti werdi yépp moo tax ku koy werd mel na ne kuy werdi mbooleem ñetti werdi te dina am yeneen jagle wallahu alam nanu delluwaat ci lu nu doon wax ci cosaanul werd wi lii moo di li sëriñ bi bindoon ci werd wi bi mu tàmbalee ci turu yàlla tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak dana képp ku xool araf yi ma bind ginnaaw matug werd wi na nga xam ne ki leen bind ahmadu doomi muhammad moom habibullahi mi dëkk bawal askano ci mbakke digal na mbokkam ci yàlla tabaraka wa taala sëriñ mustapha osman mi juddoo xalab dëkk madina muy jëfandikoo mbiri werdu wu barkeel wi te koy jox ku ko neex ci ay mbokkam yu góor ak yu jigéen ni ma ko jàppe ci yàlla tabaraka wa taala mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ci ak yeewu du ay nelaw ci atum baksasin ci gàddaag yonent bi sallallahu taala ci gàddaag yonent bi alayhi abqa salaatin wa anfa'u taslimin ci barab bu ñuy wax sarsaara ci weeru koor wi alquran wàcci nekk ak njub ci nit ñi tey aaya yu leer wallahu ala ma naqulu wakil subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin seen mbokk mi muhammadu abdullahi al alawiyu wax na ci tiirim bi tudd an nafahatul miskiya fi siiratil mbakkiya ne sëriñ bi moo jox werdi wi ay muridam wax leen ci luy tax ñu xemmem ko te muy lu dëggu te yell ci moom ne leen képp ku koy taqoo ànd ak sart yi danga tàbbi àjjana ci lu dul xisaab wala mbugal te sunu boroom dana ko fegal njabeeri àdduna ak àllaaxira te saytaane du ko jege te doy na tedd nga werdi wi wenn werd mënuta doy ci moom te moom doy na ci werdi yépp bi ma sama sëriñ tey sama wasiila ci sunu boroom joxe werd wu tedd wi dana ma jox naa leen werdi wi
ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala na ngeen ko jàpp ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala na ngeen ko jàpp bu dëgër